ma xam ponkal yi ñi nga xamante si nii ndax takk tubay taxul nga nekk góor minal mu'minina rijaalun ba ko yàllay wax takk tubay doo mu taxul minal mu'minina jullit ñi ñëpp ay góor waaye mu ne rijaalun amaan na ay góor ci biir góor ñi kon ñooñu ñan la mooy ñi nga xam ne lu leen yàlla teg ñu nangu ko kon muñ moo demee noonu waxaat na tamit ci suuratu baqara wala nabluwannakum natt yi yàlla dafa am fu mu koy awale des fois mu awale ko ci am tiit minal xawf des fois mu awale ko ci am bekkoor al juwaan des fois mu awale ko ci mbay mu yàqu wa samaraati des fois mu awale ko ci alal ju yàqu wal amwaali des fois mu awale ko ci ay bakkan wal anfusi yàlla nee na loolu ci man dal maa la ko teg yàlla te li ma lay digal mooy bashir na ngeen bég képp ku ko nangu rek am naa lu ma lay dencal ñëw al bushra wa bashir sabirin mooy ñan alladina iza asabatuhum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla am na lu leen dencal mu ne ulaayika ñooñu alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaayika hum muhtadun kon muñ mënta ñàkk ci nit bépp ma jàll boo laal rek doomu aadama daf caa war a muñ buñ la waxee wax ju ñaaw muñal wax nañ lu gën a ñaaw la yonent Yàlla Isa déclaration bi muy def nga xam ni lu mit la ci moom yàlla taxalal ko waxu ko sax yàlla xam ne lu waxu ko waaye dina ko laaj ndax yàlla buy woo kilifa lay wala bal ca mbooloo ma yow man nad'u kulla unaasin bi imaamihim yàlla da ngay taxawal ni ko anta qulta linnaas ittaxizuni wax ju ñaaw lañ ko wax doomu yàlla mu nangul loolu anta qulta linnaas ittaxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah mu di subhanaka maa yakunu li an aqula ma laysa li bi xaq yàlla in kuntu qultuhu faqad alimta taalamu ma fi nafsi wala aalamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an yabudu allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim te falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid li ma lay xamal mooy in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim yàlla ñii liñ fi wax lépp niñ maa ko wax waxuma leen ko danga ma fay jële bàyyi leen ak ñoom te yow yaa xam ne nekk ci biir xol yi ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur yaa ni lépp lu nit di wax sirrakum wa najwaahum xam naa ko kon jëru nga may laaj ndax lii nga may laaj xam nga ko yàlla waxin la wax ji rëy ci man muy waneen yàlla ni dàkkulu ma ci liñ may woowal ndax wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu ndax ñoom mënuñu ko rey ba pare te naan ay doomu yàlla mënta ne te ñoom ñu ne mën ko kon ñoom la ñu wax gëmuñ ko loolu la wax yàlla mu ne nag lii ñu wax nii man dañ maa takkal kon man du maa ko wax say jaam lañ nag yow lañ toon yow yàlla in tu'azzibuhum boo leen mbugalee ibaadu ko say jaam lañ wa in taghfir lahum fa innaka ghafurur rahim yàlla mu bëri yow wa rahmati wasi'at kulli shay xam nga da ngay gis ku nit ku def lu ko neex te naan yàlla bi yéen mën a yàlla dëgg la wa rahmati wasi'at kulli shay waaye daa am ñu ko moom fa sa'aktubuha lillazina yattaquuna la yàlla wax dafa am ñu ko moom yéen mën a yàlla yaatu na waaye daa am ñu ko moom am na ñoo xam ne xajuñ ci ndax yàlla lu mu wax dina ko def kon muñ mënta ñàkk ci wax même Uhud bi nga xamante si nii jullit ñi dem nañ ndax yenent bi ndax dañoo yenent ndax la leen dal Uhud bañ doon kaas ñoom cause bi ñoom ñoo ko sooke parce que dañoo werante ak yonent bi te yonent bi kenn du werante ak moom lépp lu muy wax rek ci yàlla la ko jëlee maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ulama usul ci lañ dem ba ni même hadis martabatu mook alquran na xaw nañoo tolloo martaba ndax bu fekkente ni yonent bi du wax lu dul waxu yàlla kon hadis waxu yàlla la ulama usul am na ji ci wax waaye loolu beneen domaine la kon daal en tout cas yonent bi kenn du werante moom keroog ba ñu werante ak moom la leen dal ci leen dal waaye loolu tamit nattu la ndax Badar dafa am ñu demul woon 313 demoon jaysun ñoo demoon Badar ñu dem am ñu ni bu xeex amaatoon daal ñu participé wala xad kuntum tamannawna al-mawta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun gars yi dañoo demul Badar am na ñu dem woon Badar ñoo ñëw daal ni bu xeex amaatoon ñu participé si xeex am ñu daal di daw waaye la ko causé mooy dañoo wute kilifa gi muy yonent bi te kenn du am lu mu wax rek yàlla ko wax loolu nabiyun bi ghayril wahyi la yatasarrafu safuuxun anil jaani wa qad yatawaqqafu yaliinun bi idnillahi xiinan wa yaanifu bashirun nadirun musiru mutaanifu bi ghayril wahyi la yatasarrafu lu jógewul ci boromam rek du jël décision balaa moo jël décision waaye bi gars yi di kas yàlla leen déedéet i yamsaskum qarxun faqad massal qawma qarxun mislu wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaas lu tax li ya'lama allahu alladina amanu minkum wa yattaxida minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin ba tey wala yumaxis allahu alladina amanu dafa am ñu war a segg waxoon naa ko sànq wala yumaxis allahu alladina amanu ñu ne woon dañoo bëgg a dee ndax ñëpp a daw bàyyi fa fukki personnes yu juróom-ñaar yonent bi rek a fa des imam ali xulafaal arbaa li ñuy jàmbaar ñëpp a daw imam ali rek a fa des
Imaam Ali rek fa desoon ak yonent bi ñu dammoon fa bëñam natt moom natt yi ko yàlla teg sax après nañ ci ñëw kenn xamul nu mu toll yàlla ne wala yumahhisa Allahu alladina amanu dina xam ñu gëm wa yamhaqal kafirin ndax yàlla day nattu jullit day natt bi yéefar ñëpp la yàllay natt waaye yaakaar yoo xam nga yéefar bu ko dara dalee soit day dem naan sàngara baa mu xaru baa mu tux baa mu def la ngeen mais bu dee jullit nag moom lépp da ko jëloo ci yàlla inna lillahi wa inna ilayhi rajiun moo tax yàlla daan ni in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna différence bi mooy wa tarjuuna min allahi ma la yarjuuna waaw ñëpp la yàllay natt li ko wute kay mooy di gën a yaakaar ci yàlla ndax ab julit yàllaay kilifaam zalika bi anna allaha mawla allazina amanu julit yàllaay kilifaam waaye wa annal kaafiriina ñoom laa mawla lahum amuñ kilifa kon muñ daal mi ngi noonu mënut a ñàkk ci ngëm mënut a ñàkk ci gëm yàlla kon ba tey muñ dafa amee xaaji muñ am nay xaaj am nay façon bari nay façon parce que yàlla dina nattu nit ci xéewal natt ko ci ay jafe-jafe ndax fa amal insaanu iza mabtalaahu rabbuhu akramahu nattu la ci xéewal fa akramahu wa naamahu waaye wa amma iza mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu nattu la bu ci mën di doon yonent yàlla Suleymaan yàlla awale woon na ko foofu xawoon ko jox nguur gu kii waaye Suleymaan dafa yeew woon mu ni haza min fadli rabbi a ashkuru am akfur fa man shakara fa innama yashkuru li nafsi waaye wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim mu ni lii ma yàlla jox daal yàlla day xool ba xam damay sant wala damay wedd te benn bu ci nekk yàlla am na lu mu ci digle benn bu ci nekk cause bu nekk am na ay circonstances maanaam benn bu ci nekk am na lu muy jur ndax bu dee shukuru la in shakartum la azidannakum waaye bu fekkente ni yàlla daa teg na tóo ko da ngay gën a sonn rek waaye du tax yàlla teg ko bu ko defee nga ñàkk ci yàlla ñàkk ci tamit la nga ca waroon a amee muñ kon daal li ci mën a déggee muñ même ci wàllum xam-xam ndax xam-xam tamit dafa am naarun wa nuurun waaw man araada nuuruhu sabara ala naarihi xam-xam pour nga am ko faaw nga sonn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaw na maanaam dafa bokk adduna bi dafa bokk ci li koy doxal mooy xam-xam te xam-xam nit mënu koo am te muñul nit mënut a am xam-xam te muñul ndax yàlla dafa def ci doomu aadama ñett dafa def ci moom jëmm muy yàpp ak yaram yax muy jëmm ji def ci moom ruux mi ci biir def ci moom xel ndax boo xoolee taabul ji moom jamaat la ni nga koy gisee am na tur am na jëmm waaye mënut a yëngatu du màgg du yi nii lay doo yàqu daal lay def waaye du dee moom day yàqu waaye boo demee ci xayawaan boo demee ci nabaat garab yi boo xoolee ñoom dañuy am jasad am ismu di def numu waaye laay taxarrakuuna waaw màgg rek la ñuy def dinañ noyyi waaye màgg daa fa lañ yem mu nga ñëw ci xayawaan muy rab moom day am tur am jëmmu di def taxarruk di def numu yëpp doo koy def waaye nag du xalaat amu ko xayawaan moo nekk noonu nga ñëw ci doomu aadama moom yàlla boole ko yëpp ba pare yokk ci moom xel muy xalaat ma def ko al aqlu at tafkir la ci yàlla soxla muy afala tatafakkarun di war a def ci moom settantal at tadabbur afala yatadabbaruna quran kon doomu aadama yàlla dafa layoog moom yaay ko moo tax bi yàlla ne damay sanc yàlla ne damay def ko ma wuutal ci kaw suuf damay def ab xalifa ci kaw suuf malaaka yi ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak yàlla ni leen inni a'lamu ma la ta'lamun ñu ne ko ndax yàlla da ngay def ci kaw suuf koo xamante si nii day yàq di tuur deret ndax ñi fi njëkkoon a nekk laata doomu aadama di fi ñëw loolu ñu fi nekkee woon ñi njëkkoon a dëkkee suuf si yàlla ni leen damaa xam loolu xamul ndax doomu aadama def ci moom ndax allama aadama al asmaa kullaha lépp la ko yàlla xamal yàlla bind lépp wa xalaqa maa fi samaawaati wa maa fi ardi jamii'an minhu jël lépp daa koy teralee doomu aadama yàlla dafa bind lépp ngir doomu aadama jël doomu aadama féetalee ko boppam moom yàlla xool ko ba xam ne mérité wul fenn fu dul àjjana mu jël ko daa ko fa yóbbu waaye ba mu ne si juutal leen ko daa am ko fa nekkoon daal di bañ muy iblis mu ni atasjudu liman xalaqtu bi yadayya astakbara mu ni ko xalaqtahu min naarin wa xalaqahu min tiin moom ci ban nga ko bindee te ban dafa lëndëm mën nga bind ma ci sawara dafa gis boppam yàlla daal di ko fii ne ku gis sa bopp doo fi toog génnal daal di génn xadara ba mu ne nag balaa maa bàyyi la aqudanna lahum siratakal mustaqim la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin balaa maa tàggoog aadama mii ak lépp lu mu jaboote
naa leen dikke kanam min bayni aydihim wa min xalfihim naa leen dikke seen ginnaaw an aymanihim naa dikk seen càmmoñ wa an shamailihim